bi ni man heure ma neex dem de yow yaay sey sey yu mag mun seyu xale lay sey mi ngi ni tay est ce que dafay ndogo wamu fum nek dama xam ba heure bi te tonton tafa ñew na bu yagg way ñoo rek way rafet kaat fa neewon yeey mo ci lu ngeen ne ñoo ngi ni rek reño bu guddé rek son na mo billahi yaag kala doon reew ñoo suñu reño ba man ak Mustafa fala nekkon ni yaag Mustafa wa fala neewon fala ndogo sax Yang Mustafa, ban réunion bu way ba mo bisé han fa lan ndokondo ah ki fa lan ndokondo la wax ah néna mom ci ndogu balé la baye sax mo demone ci réunion ba wa man mi wa man da fi la ndoko dem jakaja jakaja la jogé jox ndoko ma fenn an fu may ndoko fenn parce que kon sa takandé mo ñëw xéna benen Mustafa la way Mustafa bi da ci kër gi la ndoko sa takandé da wa gennu rek est-ce que naaj bi tangul nonu nga gël han do ma wa fu ndoko benen dal réunion ba fan la won han fan la won réunion bi ah non la fa démé réunion bi la fan la won yow ki yo lay xara réunion fan la won ak fan nga ndogo réunion wéru koor gu digi ak ndogo tax man may réunion fi la war réunion ci kër gi tax fi la dëkk waye nit lu mu dox sax ba heure ndogo jot nga mëna ndogo sa biir kër sa jégg def lépp tok di la xaar kër ga kuy masu ndaw kuy masu ndambe masu ndaw masu ndaw mané Dakar kër non bi ci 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 wa yow tam sa way da ko beli ko beli lol man day jak ja la to wax deug yalla wa kin ne jak ja da la nago na xamna ni xeyna benen Mustafa la hmm ay deureum deja su tour bi debu mu commencer rek ñetti mbir ñew na sama xel deureum dangin de ay yow deureum dinosaur deureum dragon aha des na benn sa ban ci dul kat mu ñent de ni wax nga baye sa gemi gi ne tin bu bax ay fat wañe jël sa kanam gi wañ ko ba mu wo ko ngone tresu bes bala ma de nga talal sa nopi ne ku jinne yu ay geki ne bu yok benen de ti ah dina ñam ko sa jëkkar dina ñam jëkkar bi lu fa la ci gar ñam rek ci ko day wax te wallahi bay meew yow gatt sa du la rek yow koor gu nekk ñu japp na amo loy seet amo loy gis bu ñu waxe ngay xoj ko jek sa bëd yu ndaw yi di melne pasti oui dama ngay melne bot karam ko amo lo